ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina muhammadin wa alihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ñuy dëgmal muy weeru koor ñaan sunu borom ñu àgg ci ak jàmm te dund ko ak jàmm te yàlla nangul ñu jàmm yëpp. mu bokk ci li war ab jullit nag mooy waajal ko moom ramadan. waajal ko nag ci ay am war lay amee waajal sa bopp ci ne ramadan a ngi ñëw nga fas am yéene dundal weer wi am yéene dundal weer wi jaamu ci yàlla. loo doon def ci lu baax nga yokk ko loo doon moytu ci safaan nit nga gën koo moytu xam ne weer wu rëy rëy la yàlla moo santaane ñu war ko wax ci alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ne farataal nañu ci yéen koor niñ ko farataale ci xëy de jiitu woon ngir ndax ngeen am taqwa. nit ki kon day mel ni meññetum koor mooy nit ki am taqwa. koor nag ngir waajal ko jar nañu bàyyi xel ne ak jaamu yàlla la. jullit bu ne na xam ne koor jaamu yàlla la du rek ab régime bu nit di def waaye day jaamu yàlla di ci sàkku ngërëmul yàlla sunu borom moo ko santaane mu di ko def. kon loolu laaj na it boo koy def nga gëstu ba xam lim laaj lépp mu mën ko bàyyi xel. loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu leeral na ko jàngale ko waaye daan ko dund ak nit ñi. ku gëstu fi mu jaar ak ramadan da nga yëg ne ku bàyyi woon xel ramadan la daan ko waajal lool waaye di ci bëgg lool it wuuteeg ñu bari ñi nga xam ne seeni waxtaan bu ramadan jubee mooy jàmbat koor gi lee mu agsi. moom de sëriñ bi daf daan yàkkamti koor agsi bu jegee looy wax mun la tëluma dara ndax ak gan gi may séeru bu agsee mu koy tatagal di ko màggal yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. xasidaam yu am solo yooyu ak bayit yooyu mu ci def yoon ne gan gu tedd gan gu màgg koo xam ne saa buy ñëw dama yàkkamti mu agsi waaye nag du ma bëgg mu dem mukk ndax daa xam li ci nekk ci aw yiw di pexe boo xam ne jullit mën na cee màng lu ne. loolu bokk na ci li jullit ñu war a bàyyi xel bu ramadan di jub. waaye ñu xam ne ginnaaw jaamu yàlla na dañ ko war a tënk ci lim doon. koor mooy téye sa bopp ci lekk ak naan diiru bëccëg bi li tàmbalee fajar ba jant bi so. xëy na nag foofu liñ bëgg a bàyyiloo xel mbokk yi nañ bàyyi xel ne koor lañ wax. woor nag du soppi programme lekk. bari na ñoo xam ne daanaka seen koor soppi programme lekk la waaye du wàññi lekk. te koor nag dëgg-dëgg daa war a wàññi lekk. buñ la nee 24 heures sa yoon nga waxtu na ngay lekk ñu xaaj ko ne la benn xaaj bi léegi bu ci lekk bu ci naan. loolu tekkiwut ne bu jant bi sooyee kon li nga waroon def ci bëccëg bi ak guddi gi lépp da nga koy boole nga def ko ci guddi gi. déedéet koor fekkiwut loolu. ab jullit bu wooree li jaadu woon tey mooy ay dépenses am daa waroon wàññi ko waaye bokk na ci ay aada yuñ topp ba tax suñu wooree ñaare ci weeru koor ci la dépense yi diggante yokku. nit ñi dajale ay ñam yoo xam ne diggante bi jant bi sooy bi jàpp du jot mëni su ko faa jariñoo mbaa boog boo ko defee baaxut ci wér-gu-yaram baaxut ci pas-pas baaxut ci diine. sëriñ bi daan na tere lool woor ba ngoon nga dogg waaye jëfandiku ba mel ne da nga doon fay bëgg a fay añ bi ak ndekki la lépp bu caa boole reer. neen am na ci ñoo xam ne noonu lañu def ba boo leen tiimee ñuy jëfandiku da ngay defe ne aw nag wuy jëfandiku lañ. wa ba'duhum ya'kulu aklal baqari moom sëriñ bi ko wax. loolu it ñu bàyyi ko xel xam ne koor du soppi programme lekk waaye wàññi ko la. loolu moo taxam la jaadu na bu ramadan jeexee nit ñi di wàññiku boo amee fu am wàññiku ba ku la gis xam ne yaa ngi doon woor. rawatina ñam yi nga xam ne day ànd ak suukar yi kenn xamut baaxul ci wér-gu-yaram docteur yi leeral nañ nit ñi lor ji ci nekk yooyu yëpp nag jar na bu ñuy waajal koor ñu bàyyi war ko xel. xam ne it ak jaamu yàlla la. koor it du biir rek moo koy def waaye koor dëgg-dëgg gi tax ñuy wax
sëriñ bi wax na ko fa sawmu ay yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan lisaawi nee na koor dëgg-dëgg gi tax yàlla bëgg ci jaam ñi mooy ci lépp koy def ni sa biir woore ba lekkoo naanu saw làmmiñ noonu war a woore say nopp sa bët say loxo say tànk kon Ramadan mbokk yi lu ñu war a waajal la ñu bari nag ci noonu ñu ngi yam rek ci duñ lekk duñ naan waaye koor loolu dong sa bët daa war a woor du ma wax na woor ci lu xaraam ndax lu xaraam moom dañ waruñ si ko xool ci benn jamono waaye lu amul njariñ lu ne bu ko xool yi daga noonu xool sax waaye bu Ramadan dikkee te amul njariñ bàyyi ko tam xool la am njariñ demal jàngi alxuraan demal di xool lu la jariñ déglu it noonu foofu kon danañ ci profité it bàyyi loo xel mbokk jullit yi bu Ramadan dikkee xeeti théâtre ak sketch yi nga xam ne day mel ne dañ koy feesal dell ci yi waxtu wu ñuy jàllale yenn yoo xam ne dara amu ci njëriñ yenn yi sax dañ cee saboote diine loolu ab jullit wër sa woor ba ngoon du yàq ko waram ci yu mel noonu ndax sa bët daa war a woor say nopp woor kon del déglu di xool lu la amal njëriñ lu xaraam moom jëlal nañ ko waaye lu la amal njëriñ bul xool wala ngay déglu lu amul njëriñ sab tànk it bu ko jéggi jëm ci loo xam ne njëriñ ñëw ci say loxo it noonu koor googu la sëriñ bi wax ne mooy koor yàlla soxla yonent al islaam nee na nit dana woor am na xarit boo xam dafa wax sax ne koo xam ne bàyyiwul wax lu dul noonu ak def ko yàlla amut soxla ci bàyyi gum bàyyi lekk naan nga xam ne kon ndekete nit ki mën naa woor ba ngoon lekkut naanut waaye amut tuyaabay koor wax na ko moom sëriñ bi ne am na ku ànd ak mbooloo mi di woor waaye ab xiif dong la ciy génne dara day tuyaabu du ko ci toppi ndax biiram dong la wooral waaye ma ngi wax lu waxuwut ma ngi koy def ma ngi ci grand place ya ma ngi koy caaxaan ya ma ngi ci seetaan film ya yu amul njëriñ ya ma ngay jëw yooyu amul njëriñ bokk yi koor balaa amal njëriñ jullit bi cëram yëpp maase woor kon noppi ci lu amul njëriñ loolu maa ngi koy bàyyi loo xel bokk yi ne Ramadan loolu lañ ci soxla waaye bu fekkee nag lekk ak lekk ñàkk naan képp nga def waaye ja des yëpp moom bàyyiwoo dara na nga xam ne da ngay xiifal waaye wóorutoo bi ci def it nañu bàyyi xel sunna si yonent islam ci koor fonkoon na ko lool lim daan def mooy bokk na ci sunna yi ñu fonk lool nit ki woor waaye bu dog jotee mu dog teel a dog ginnaaw bu jant bi sooyee loolu it nag naa bàyyiloo xel mbokk yi dañuy bëgg nga dog bala ngaa julli timis waaye nag waxuñ nii ndaw ko ndaa yeeg yenn kilifa yi def nga xam ne dañuy ndogu ñoom dooru julli timis loolu li sam sa naan dog julli timis la santaane ndax waxtu timis dafa gàtt kon dog tàndarma bu amee moo gën boo ko mun nga naan ndox dem julli ji boo ñëwee nag dooru ndogu waaye léeg-léeg it nag waxtu dog jot ñu dajale yu bare bari bëgg caa jëfandiku door dem di julli ji ñu ngi xañ seen bopp nag julli ci bopp waxtu ndax su waxtu jotee bañ nodd rek waxtu woowu mooy waxtu dog kon nañu dog dundal sunna waaye dem julli ji buñ ñëwee ndog waaye xëcc julli gi wala xëcc nodd gi moom ay aada la waaye nag du sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dafa daan dog ci tàndarma ak ndox bu amul tànn mun a góox ay ñetti góoxi ndox dem jàkka ji julli ji bu dikkee doon ndogu loolu it bàyyi ko xel xëdd it nañ xam ne sunna la ñu bari ci nit ñi jàpp nañ ne buñ xasee tëdd duñ yeew nañ xam ne sunna si Yonent bi alayhi salaam moo waxoon ne dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi xëdd nag mi ngi tàmbali bu guddi gi xaajee saa bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd tàmbali na ñu gën a taamu nag mooy njël buñ demee ba nga xam ne boo noppee ci xëdd bi boo toogee lu tolloo fukki minute wala fukki minute ak juróom wala ñaar fukk jàpp jot loolu mooy fi ñu gën a taamu kon koo xam ne day guddee reer it bu weesoo minuit bu ko ci yéenewaalee yàlla mën na caa def mu am yoolub xëdd waaye nag fekk mu yéene ko donte nag yeexe ko ba ci fajar bu gën loolu yi mata war a bàyyi xel ci koor ak yu demee noonu la xam ne it weeru alquran la Sidna Jibril alayhi salaam bu musaan dikk day ñëw ànd ak yoon bi ay salaam di nafar alquran ba ci koor ngu mujj wax nañ ne ñaari yoon mu raajaana ko alquran yëpp ñaari yoon waral ñuy dem ci jàkka yi def ay tarawih tànn ay ñu mën wattu alquran ñuy jàng alquran ji neex ñu di ko déglu dañoo soxla déglu alquran ji ku ko man di ko def baax na boo ko mënu si dem ci jàkka yi di ko fa déglu kaamil bépp ñu déglu ko war a pay ñaan yàlla luñ soxla kon tarawih yooyu ak nag xiyaamu layli dañuy tuddi tahajjud boo tëddee bu guddi nga yeewu jóg jàpp nag jàkkaarloog sa borom loolu it lu ñu soxla ci Ramadan la kon weeru yiw la weeru ngëneel la
guddi gu tedd nga ci biir muy laylatul xadar goo xam ne su borom moo ko ci lëm genn guddi gu wàcc juróom-ñett fukki at ak nangam la ndax mu gën junniy guddi ci junniy guddi juróom-ñett fukki at ak nangam la loolu lu am solo kon bi ci des it fukki faram yu mujj yi lépp yiw la looy def ci lu baax boo demee ba ci fukki fan yu mujjee na nga ko yokk ci bëccëg ak guddi bi ci des it weeru joxe la lislaam nee na ku ci dogloo aji woor lu mu am ci tuyaaba ci kooram da nga am lu ñu toll noonu yow kon di def baax ci biir koor gi baax na loolu loo am nga di ci jàppale ñeneen bu ko defee tuyaaba ja am ci koor ga yow da nga am juni toll noonu te du wàññi ci tuyaabam dara kon weeru baax la woon yëpp islam dafa tabe woon bañ di ko soow waaye wax nañ ne bu ramadan masala dikk la tab gi yokku Sëriñ Tuubaa it radiyallaahu anhu noonu la meloon bu ramadan masala dikk lépp mbégte la koy def ba mu jeex lépp mbégte lay doon loolu it ñu ngi koy fàttali mbokk yi xam ne weeru yiw la weeru mbaax la taseeb mbaax daal la boo xam ne tey bu ñëwee ba jàll nit ki war naa fexe ba ñu jégal ko bàkkaaram yëpp ki perte dëgg-dëgg daal mooy ku ramadan dugg bu ramadan jeex te jégaluñ ko bàkkaaram naafila guddi am na solo lool du islaam nee na ku taxaw guddi di naafila ngir yàlla ñu jégal ko bàkkaaram man xaama ramadana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi kon yu baax yooyu ci nekk nañ ci profité naafila yi ramadan yeeg yi nekk télévision bi yeeg lu baax lu waaye xam lu ne tasab yiw la guddi kee nag ko fonk boole ci nag baax ci nit ñi sa alal sa yiw loo mën ci lu baax ci saraxe ci dimbalee ci jokk ak mbokk nga di ko dundal ndax occasion yu nit di am la yoo xam ne bu la rawee rek lu war raw la yàlla ci mbaaxam bokk na ci lim baaxee xeetu yu dal Muhammad ay diggante yu gàtt mu may leen ci tuyaaba joo xam nit dana dund ay at du ko am ramadan noonu la diir su gàttalu soo xam liñ ci am ci yiw mënoo ko am ci léeg-léeg ci at genn guddi goo xam ne wecc na juróom-ñett fukki at loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi kon loolu lañ doon tënk di ñaan suñu boobu yàlla na ci àgg jàmm di ñaanal suñu kilifa yëpp nag yàlla taxawu leen sàmm leen ñaanal xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam di leen ndokkeel ci ramadan mu tedd mi ñuy dëgg mën nañ ci àgg ak jàmm weesu ko jàmm yu bare bari fekk ñu fi te yàlla defal ñu ci tawfeex yi ñu lim ci santaan ñu def ko te mu nongul ñu ko lim ci digg lépp defal ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi